ma sant yàlla te xam leen ci mbay mbuuma njaay borom jalaala ku sopp maam Serigne Mbay Mbuuma. Bienvenue Mbouma TV, la chaîne de production de islamique. Bienvenue Mbouma TV, la chaîne de production de islamique. leeram yokk ko ay gërëm di ñaanal mag yi dëkk bi suñu borom yàggal leen fi tawéer imaam ak ñëpp rek di ñaanal waa tund bi suñu borom defal na tawfiq ak ay siiram di nuyu suñu gan ku baax kii ku ñàkk kañaan fa baax lool te yiw muy sëñ Idriss ñaan ñëpp xam ko kër Abdou Mam waaye day ku baax day ku laa biir day ku yaatu xol day ku rafet jikko man a jaxasoo ñëpp nangul ñëpp damay faral na nag ñu fiitoo nag mënut a ñàkk waaye nag far la moo doon waaye sëñ Idi moom ku baax la ñoo ngi koy ndokkil bu baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ci wér di ñaanal waa daayira bii di daayiratu Moukhaddamatoul Khidma mi nga xam ne jàmbaar de Serigne El Hadji Ndiaye moo leen joxoon tur bu baax di wóor di xas ak Serigne Touba bu barkeel bu bëri ay leer mu tàgg si njool Makka alayhi salaatu wa salaam mu gis xale yu baax yu bëgg lu baax bëgg sëriñ bi mu jox leen tur boobee ba léegi ñu koy doxal nag ñu bëri jaar fi waaye ñi fi teew nekk fi di doxal foog ñu sant leen ndax jàmbaar lañ la muy sëñ Daawda Jóob ak xam naa ne ku lim mën ngaa ñàkk jum waaye doo matal waaye ñu xamee ko noonu waaye nag foog ñu am ñu sant dana léegi sëñ Daawda Jóob xam na day jàmbaar day ku baax boobu ñu gën koo xam si mbay anam di ku baax di ku jàmbaar may faral di wax ne bu sëñ mbay bëriwul sët yu mel ni yéen dana am solo ñu bëgg si doomu jullit ñu si ñoom jàng nañu car macha allah te dañuy jaamu yàlla nag ñu ngi ciy góorgóorlu ndax man dama wax ne xale dañ naan xale na liggéey rek ma ne déedéet na liggéey na jaamu yàlla na jàng yi ñett yëpp day ànd loolu du jumte waaye sëñ mbay day ku baax suñ borom baaxal ko ndax lii bu bëgg alquran te man ko bàyyiwu ko bëgg a xasida sëriñ Touba yi bëgg ndaje yu baax yi pour lu baax wootee mu feeñ fa dama na ku baax a góob yàlla guddal soowu fan muy jàmbaar lool ci daayira bi nekk ku maandu ndax wàllum xaalis kenn ku na xam ne na doy na waat bari na jikko doy nawee nit waaw bu ngeen seetee wàllu xaalis nga xet ko waaye moom jàmbaar la ci mu ngi siy doxal moo amee mooy trésor bi waaye jàmbaar la ci lépp da koy leeral bu la amee day leeral sax ba ma ko wax ne ko am na yoo xam ne du jërul leeral ak turam sax mbay da koy leeral waaye nag kuñ jiitalu noonu ngay def si mbooloo ndax mbooloo yi mbokku yéen di ñaate yéen yëpp da si nekk di sar moom caam daa bëgg jàmbaar si daayira bi waaye baabu moom sëñ maa ko it kenn ku ne xam ne ne jàmbaar la dama koy faral wax ne ko lu sëñ Cheikh waxoon doom ji rek laa lay wax sëñ Cheikh nee na doom ji capitaine na nga doxal ndax yow xale yi wax dëgg yàlla mën nga leen a diriger waaye baabu yi daanaka dañ koo bàyyee daayira bi rek ndax mën a diriger nangul nañ ko bu baax di sant waay daayira bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw dama ne kon lim doon juum waaye mën naa ñàkk ma sax bu defee bu ñu cité ñooñu sëriñ Baabulu ci dàgg sàmm wala sax dàgg mbuuma la ñuy wax ndax Baabulu dàgg mbuuma mooy léppam dina yaroo te da dafay carrière di ko jàmbaar di ko bëgg lu baax yàlla def na kenn ku ne kanam maskatu ras bi mooy fi mu juddoo mooy dëkkam waaye ba ñu dee dàgg sàmm wane na ne mbuuma la dëkk walaay si daayira bi moo ci man ba léegi daayira bi moo ci man di soññe day dugg ci groupe WhatsApp bi di soññ gars yi su laajee sas mën nañ ko yokk moom Baabulu di ko jàmbaar loolu laaj mën nañ ko yokk tuuti na xir lool di mun saa def mu ngay doxal daal di doxal booba fa tabaarakallaa wér yàlla barkeel la guddal soo fa waaye daayira bi boobu jëm di may njaay ñoom Serigne Saliou moom sëñ Naabo ñëpp rek bu ñu limee ñenn ñi rek ñu yóbbaale ñenn ñi sëñ Ousmane di ko baax sëñ Ousmane Dramé moom sëñ Amar Sakho taalibe Cheikh Ahmed Tidiane waaye waa kër sëñ Tuubaa woote mu jiitu leen ko boo ko xamee sax xasee yi moom ci sikru laay ya mu ngi ci joxe taarif moom boo laajee nag mu joxe moom it alaaji maap yi wax dëgg yàlla di taalibe Cheikh Ahmed Tidiane di dooyu sëñ Amar Sakho waaye kenn ku dugg si daayira bi moom it di jàmbaar kaamil bi bokk nag ñu ko taxawu tey ak kenn ku ne xam na nag ndaje bi moo woote te alxuraan dugul fii cëkk na jàng nañ fi alxuraan comme xale yu dund maa ko Dramé jàmbaar la ko woote lu baax mu feeñ fa wax ko ni jiite kaamil ñoom
alaaji mun numbe jaay ku lim doo masal wax dëgg yàlla xale yi dëkk bi ñëpp jàmbaar waaw ñoom ñëpp jàmbaar alaaji mun numbe wallaay jàmbaar lool foo seen baabu mu ci gannaaw moo jëma jaay ñoom ñëpp ñuy jàmbaar xale yi jigéen yi wax dëgg yàlla damay faral di wax ne moom ñoom kenn mënul leen ndeysaan wax dëgg yàlla ñoom ay xale lañu waaye dañoo bëgg lu baax bëgg Serigne Touba bëgg Serigne Mbaye Bouma ba tax na tey kenn mënu leen ci mbay sax lépp looy laaj dafa naa su ma juumalee jigéen ñi ñoo si man ñoom xale jigéen ñi loolu laaj ñu joxe te day jàngi xaside jàmbaar lool yal na yàlla jubal leen yal na yàlla musal leen ci tarxiis waaw mbaax rek am solo nag bëgg lu baax bëgg ku baax bëgg fu baax loolu daal la ngeen ci continuer ku ko def la am xel mu dal ñoo ngi ñaanal lépp ku leen mu rek xam ne dund na naa xale yi nag ñoo am seen organisation man nag daanaka ko kumoon ci sax nag waaye xam naa ñoo xam nañ li jamono tëddee wadul maa dax ri kay fa maa daara kooku la borom maxaama waxoon ñoom dox nañ ci am na xale yoo xam ne sekk nañ ci mbooloo ne ñu war a defal waxtaan dontu walaw kalima tey nag ñu def ko rek ci Seexul Xadiim mi nga xam ne moom la ñuy def pour bisam ndax dana woote ne suñu borom da koo defal loo xam ne mënu koo sant moom man xam naa loolu léegi moom loolu nag day ngaay ñu waajal lii yëpp rek di ko waajale bisam boobu sant yàlla nag jaamu yàlla du ko gën a rëy sant yàlla jaamu yàlla du ko gën a rëy suñu borom soxla na ko ba Iblis añaana ko nit ñi yaa ko wadulaloon siraatakal mustaqim suma la atihim min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaanihim wala tajid aksara saakiriina daa jàkkaarloo suñu borom ak Iblis mu bon mooy suñu borom bind ko sagal ko waaye moom bu fekkee lu jàkkaarloo suñu borom na ko sant li nga bëgg la bëgg danaa wax ci sa jaam yi bu sa turaa danaa ko taxawal ñoom suñu turaa woote sant ak yàlla kon sant yàlla jaamu yàlla bu mag la bu ñu xamee ni koy defalee xale yi nag jaar nañ fi ñu war a jaar te mooy jàng alxuraan jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi defal ay ñam jox ñu xiif ak ñu rek amul xàtte seen lépp lañ jox lekk tey kon fa tabaarakallaahu yàlla barkeel doyere bi yàlla barkeel dëkk bi yàlla barkeel njaboot bi yàlla barkeel xale yi yàlla yàggal mag yi yàlla barkeel tund bi may jàmm kon seen baabu xam naa nga jege si xool xale yi ngeen may ñu kàddu rek waaye ñu wax ji xam naa séddale nga su mënoon a gaaw xanaa xale yi def discours xam naa seen discours bi dana am solo sëñ Babou kan mooy def discours bi kan mooy def discours Anta Ajara soxna Anta Ajara mooy def discours bi ak mbayam bi mooy def discours bi lii nag safar nag mën naa leeral tuuti xalifa général de Mouride dama koy tere waaye ma xam ne ma dem sena ma yëraat bi nam sëriñ bi nangu ko amul foofu yem te lu ne ngay gis dama ko contrôlé ndax bismillahi yemuluhaayi bila manaahi walan abi bi ihtidaayi luhu sukuri bila kufuri wax woon na siiri minhu fidaayi loo ihtidaa bi bila ihtidaa bi loo ihtidaa maa gaa waaye baytu bu njëkk bi moom siite Sëñ Tuubaa nee na feeñ baaraam yàlla maa ngi taxaw sama may day def kenn du ko taxaare te du am yemukaay coono ba ak métti wa ak natt wa dañ koy ful bis bu nekk si juróom-ñaari at yi ak yeneen te gisul naa ko gisul bu soobee gisul day gisul day gisul man gisul rakk si ànd la fa mos gis seegul fa cey noonu la nekkoon yàlla na ko li nga ñaan moo rëy jàkkay Daaru Xudoos la nekk dugg xel la te jàkkaarloo Rasulullah alayhi salaatu salaam ak ahlu badar yi war ko Sëñ Tuubaa wax ci Seydina Muhammad alayhi salaam soppe boobu moo koy lëggee donc lii la bëgg boppam ab cinq ahlu badar adax na li ko teewoon kenn ku na xam ne rëy na dañ na seet yuutu ci fas yi ñoo ëpp doole julli wala Rasulullah na ko suñu borom nee na loolu fàtt na ay xeet moo koy maye jàmm te loolu feeñ na waaye nag nees na ko am ci natt boo xam ne rëy na ndax da ko attan dina góor yàlla bu ko sàkkoon te dañ ko ko tegee yàqule na ndax attanu ko te suñu borom bu la laajee mbir boo ko laajee mbir mu teg la mbir soo ko nangoo soo demee ba ese day yàqule ci gannaaw Sëñ Tuubaa na ko ruuxu gi de bindu ma ko yàllaa ko bind waaye su ma ko gàttee jom di attanu ko Rasulullah na ko doxal wa jaxala almuxtaaru sallallahu alayhi bi ali wa sahbi wa man walaahu hijaban maanihan min ad-darar wa xaala lahu insi la taxsal xarar Rasulullah na ko demal suñu borom nee na may na la ko dana la gàddu ruux gi ba nga attan ko kon si tool lu ne da koo daj si bisam bi moo tax mu ne li ko yàlla fayee nag mooy at mu nekk di gën a fulu ba yomal qiyaamatu akbar bis bu nekk bu dellusee fay gi day gën a yaatu ma ne kon safar yi si lañ bokkoon ndax moom fukki fan ak juróom-ñett bi la santaano moom xarajtu yawma sabti samina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar moom la oote woon sant ko waaye may gi moo bàyyi ba bu wéeru teree mu yëpp xëf di joxe ñam te ndax ñam kat yaamu yàlla la
yoon sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bu reggal ku regg moo gën tabax junni juma te tey bëri na yoo xam ne macha allah li xale yi def gis nañ seen bopp ci jóobi ni moom waaye nañ ci seen bopp am na si ñoo xam ne gis nañ seen bopp bu baax ci berne yi jóobi ni rey nañ seen bopp kon sant yàlla bu baax te jaamu yàlla suñu borom na ko bis bu dellusee dañ koy ful Sëñ Tuubaa tukki bi di ko yàlla jaral wax dëgg yàlla lu mu si am jublu ko lu mu si am rek yombu ko yàlla ba yàlla yenee yan bi Sëñ Tuubaa mu jóg suñu borom da koo tàggatal mulku ak malakut garab yi yëpp ànd ak sëñ bi ak ahlu badar ak malaaka yi ak arwaaxu awliyaa yi boo leen ku baax sa ruubu dafa ànd ak sëñ bi di ko gunge rasulullahi leen bi da Sëñ Tuubaa ko wax mais rasulullahi leen bi ahlu badar topp ci yàlla tàggatal ko lépp loo xam ne nii mala la lépp loo xam ne jamaadaat la jamaadaat mooy liy dund amul ruubu mala mooy loo xam ne pour amul bopp bu fii doo kaw comme ne nii amul tànk yu solution mënul jinne ak nit ak mala yi ak jamaadaat yi su borom tàggatal na ko rasulullahi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te ba bi dem daal tubaab bu ko jiitu loolu lu tax mu ragal ko mooy li mu dégg daal gi di sàbbal lu su bokk lu ci Sëñ Tuubaa romb day sàbbal gaal gi di daw machine ba far di sàbbal subhanahu bambay borom di lexwal subhana man ajra fil bahri wal bahri ma ajra yow kullu jamaa subhana man li jaare bi safina fi xidmati li sahibi madina subhana man yurju fi nahar layla wa asrara fi nahari bu dem daal jàkkaarloo tubaab bi yi tekk fa métti yoo xam ne ak yéen kat Dakar saa yoo xalaatee loolee lu baax nga rëy ak tubaab bi lu nga defoon xool lu mu rëy su tubaab dana ko jégg naa la waaye nee na liñ ko def Ndakaaru ak Ndar sëñ bi nee na walaay su ma xalaatee bëgg taal jëlaay ba sama laaj ma jëru ndax liñ ko tegoon Ndar ndax kaso buñ ko dugaloon keroog ba mu jógee Dakar Ndar dem Dakar bisu alxames sëñ bi yóbbaale ko gannaaw heure yi ñu toog sëñ bi di wàcc pour nga xam sëñ bi li ko yàlla jaraloon sëñ bi yóbbaale ko war a wàcc toog ñu def koy xàqataay ndax nee na ko kuñ jàpp personnel nan lay ku ñu waxal nooy tàmmoo fuñ ko jëmee waay doo lekk doo naan dañ ko dugal si benn nit boo xam ne sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana taale ba sëñ Tuubaa bëri xam-xam bu moo koy nettali nee na lëndëm nga ak taraay ba ak xet ga ak leen def si suuf mënee su ko wax ñu di nax sëñ bi nga xam ne ba mu duggee ci biir kose gi war a def ñaar rakk dafa sujjóot mën nga sujjóot mu junñi ñaar rakkaam yi te nee na alquran lépp a taxaw si kanamam aaya par aaya araf par araf jàkkaarloog sëñ bi di déclaré pour mu tàbbi si lexu gém ñu Seexul Xadiim pour mu laafil la Sëñ Tuubaa jël ñaari saar yi gën a gudd ci alquran di Baqara Imraan danaa fee teg wane ne jot gi moom att na ko fii laylatil jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm noonu ya naan ko lambal mu lambu day ay gobar ak rabbu ñu tëj ko foofu mu des fa rabbu mu daal di jublu xibla daal ne kabar nee na kenn mu tusu jóg ngir ay tattar am na fi ñaari guddi lekkul naanu lu dul si leer yàlla kooko neexul nee na gis na fa suñu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na gis na fa rasulullahi mu lay ko loy bismillahi njool màkk naa ko xalamal sahaaba bu tudd am suko li lay xitaaba nee na kër Jibriilu Mikaa'ilu kaza Israa'iil Asraafiil ñëw nañ fa ngir bëgg awal nasraani si xidaalkaani ba nañ miraani te lu ne gis na ko fa moom nee na soxna Jaara ko njëkk a feeñoo na ko ba ma juddoo daa am kàddu yoo waxoon mu rëy lool liir bi wax na yàgg na Iisaa waxoon ne inni abdullahi ataani l-kitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubaarakan Iisaa waxoon na ko ba mu juddoo soxna Jaara nag tëll ci fas gi ne Seexul Xadiim waxoon nga baat yu rëy ba nga juddoo ci ab liir wax na suñu borom yow mi mi bind te bokkoo maa kenn yow mi nga xam ne yaay waahid yaay samad yaay badi'u yaay mudabbiru yaay musawwiru yaay xaliilu yaay badi'u danaa la jaamu boo xam ne kenn mësul ko jaamu rasulullahi yow mi tax yàlla bind asamaan yi juróom-ñaar suufi juróom-ñaar aljana yi juróom-ñett safara yi juróom-ñaar ñu def yëpp saa yi romb baat nan yow mi nga xam ne bu taxawoon yow dara du am danaa la lëggee boo xam ne kenn mësul ko lëggee soxna Jaara na ko yàgg waxoon mooy li ko waxoon ci kaso boobu sëñ bi dafay dégg ko xam ne naa ma ne su ko jeexal sax waaye natt wi ak coono yam daj ci tukki mii ak li ko yàlla jaral ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sàmm tutt nag mooy yaakaar yi lépp lu mu am ci tukki mii jombut ko moom Seexul Xadiim nee na nag yàllaa ko ci may loo xam ne na ko jullit ñëpp sant la yàlla waxu taalibe bi na ko jullit ñëpp sant la yàlla ndax li ko yàlla mooy daal rëy na rëy boo xam ne moom lott na si sant ko mu woote sant nag ci jaamu yàlla ak bernde ñaar yooyu nag mu tuddee jaamu yàlla ak bernde
loolu di sant Sëriñ Touba santaane ku mu Touba sax ma ne soo koo def fii la dëkkee ndax Cheikh Mamadou Fadal moo ko woote Touba waaye Sëriñ Touba dafa bis bi daal bu ñëwee nañ ko sant la rek Cheikh Mamadou Fadal nag moo am yoon maa dana nañ ko defee Touba ji rek waaye daal Sëriñ Touba sant nañu sant la ko ci yàlla ci jaamu yàlla ak berne joxe lekk ku mën a togg soñu sax toggul soñu waaye keroog bis ba génne ko wala nga jënd soow si seex biti nga jox ko waa mbedd bi waaye bu kenn ñàkk dem Touba toog boobu ni ko jóor a di xaar lekk ñu lay jox yow ku mën a jënd soow ci seex biti gee juróomi takki soow joxe ko wala ñaar wala benn jaamoo ko suñu borom tabaaraka wa taala na ne bis bi kat suñu borom ku fi dem benn mu fay la fukk te kenn ko ne xam na ne booy xool fan yi di xool aéroport yi da ngay tiit suñu borom tabaaraka wa taala waxuma garage si man aéroport yi laa wax avion yi fan yi li ñuy jël si nit nga xam ne monde entier ñëpp ànd ci màggal bisub Sëriñ Tuubaa ñëpp seen gis seen bopp ba tubaab ñëpp léegi nangu nañ am na tubaab intérêt la xam te li leen may ci doole ci màggal tubaab jublu si mënuñ ko am si leneen ah waaye lépp yokku booy seetaan di tudd da ngay tiit suñu borom tabaaraka wa taala nga xam ne yàlla mën a maye yàlla rek jar wóolu mooy jar a bàyyi sa bopp yàlla nag la bàyyi léppam boppam yàlla la doon liggéey moom Cheikhul Khadim doomi soxna jaare la ñu daal di koy jalax bu jëm Dakar nee na keroog dossier jalaani ci dënnu Bambey gi fii laylati jumaati lañ ko tabal ci nëb lu dem loon yàlla ko lambal waaye na Xaadim naan ajraani ya jawaaru badiwu gaal ngay daw sëñ bi naan mu jiru xalamani rahmaanu bi safina bi anani xadimu si madina maa yëg ni yool màkk nekk si kanamam moom Seexul Xadim mu ñëwee loolu moo tax nee na tubaab bi daa xamul ne yool màkk moom a fi doo kanam xam nga tubaab bi ba sëñ tubaab demee na Ndar li ko njëkk a def mooy yóbbu ko tool buur moom xam naa ko dem naa fa ñëw na fii moom lañ boole woon ak gaynde gi ak Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba nee na teral la tubaab bi gën a bëgg ba ma jàppee ndax dafa oo sëriñ bi la xaas jàkkaarloo gaynde gi taxaw mel na ko rekkile tubaab bi daal di ree ba fëgg taabal ji mais camarade bi ne dellu la gannaaw tey Sëriñ Tuuba nag xamoon ne Rasulullaahi la ma bul jiitu xaw ma taxawale sa kanam loolu taxaw mu taxaw nee na loolu maa kenn tëll gaynde gi mel ne xaram yafal nee na gaynde gi gisul ma de tiitul ma Rasulullaahi la tiit Rasulullaahi moom la jiitam nee na keroog ba mu nuyoo borom Ndar la ko yàlla wax borom lami Ndar nee na keroog ba ma xëyoo ila safar yàlla ko boole Moustapha ak lu ma dara ñun nag ñu jiital lool ragal ci bari koo déy moo tax mu ñaan yàlla nag na ko wax dëgg yàlla mooy kaar ku nekk ku ko neex rek moo ko waaroon waaye ku tax doon nag kaar ak suñu borom mënut a dellusi mënut a romb sax Ndakaaru waaw waaye kon ñu ngi sant bu baax wàcc suñu kàddu xale yi waajal ko wax di Seexul Xadiim ndax xam naa lu leen suñ boobu waajalee baax na moom day ndaw loo xam ne ku bëgg xam-xam la di si gëstu moom baabu damay faral di wax ne nit koy wax dëgg yàlla bu mënee jëw alxuraan man koy jëw Baqara ba Naas yi man koy jëw leerlu xam-xam nga ne jaamu yàlla te liggéey boo dem mënoo ko si fa tabaarakallah macha allah yow yàlla xet doole dama ne kooku jàmbaar la di doxal war nañ koo bàyyi te moom la moo tax lu ma tàggoo la mën ko doxalal amoon jàmbaar rek moo waayal xale yi dafa loolu loo xam ne am na solo xam nga topp nit ñi xam nit ñi ko gën Sëriñ Tuubaa nag bari na ñu ko topp xam ci moom lu bari xamul ci moom dara te defee na mu waajal leen ay kalimaat yoo xam ne dañ ko jàllale ñu xam taarixu sëñ bi Assane Dara xam naa nag dañuy doog a commencé nag lañ si ñam sax baax na waaye moo leen ko waajal leen ngir rek bëgg xam bëgg mbooloo mi buñ nekk si biir ñi rek ak mumbaay bi rek ndax loolu doxul nag bu ko defee si baax bu kàddu gaa noonu ñoo ngi jégalu bu baax sëñ Idriss ñaan ñoo ngi jégalu si baax xam nga kilifa yu mel ni sëñ naawam ni bu toog ak ñoom sëñ bi di mbel yi wax moom daa xaw a kii maan sëñ Ibou Diop ñoo ngi lay siyaar bu baax ñëpp nañ ko ñaanal moom sëñ Ibou Diop ndax dañuy faral di wax ne dëkk bi mënut a ñàkk ay ndogkat dëkk mënut a ñàkk ñuy ngénte dëkk mënut a ñàkk ñuy sang ay néew dëkk mënut a ñàkk ñuy julli ay néew ndax loolu mën naa ñàkk si dëkk bu fekkee dëkk bi duñ ko am rek mën naa ñàkk bu fekkee dañ ko am nag mënut a ñàkk kon sëñ Ibou Diop nag day ko baax koo xam ne ci bilaal yi la bokk mooy yi jug fajar yàlla ji seetee ba ngay xëccaan mbàjj yi daal di talliwaat daal di bankuwaat daal di këralaat ñoom bokk na ma sant yàlla te xam leen ci mbay mbuuma njaay borom jalaala ku
sopp maam Serigne Mbaye Mbouma. Bienvenue Mbouma TV, la chaîne de production de islamique. Bienvenue Mbouma TV, la chaîne de production de islamique.